أذن الباري بنصب رحا تدقها متى ذي الإنكار والصحم maanaam xare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak makkaam yi ak umraam yi maanaam jihaadun nabi ñetti xaaj la dafa am lu ñuy wax ay xasawaat wala ay maxaasi xam lu ñuy wax ay saraya xam lu ñuy wax ay buxoos jihaadun nabi ñetti xaaj yooyu la alxasawaat buñ ko waxee mooy yoon yi nga xam ne yonent bi day jox ànd ak mboolo comme kuy xare ji ñi xamee ngànnaay jëm ci ay noonam loolu mooy xaswa su fekkee yonent bi dafay wal aw nit ñu dem pour jihaad yi ànd ak mboolo xamee ngànnaay waaye yoonu yonent bi àndu ci loolu mooy sariya man na jëmoy saraya loolu bokkul ak nit ñu xam ne yonent bi daf leen tànn rek xebal leen ci barab bu xam ne ay noona fa nekk pour ñoom nañ xoote ci diina yaatal ko waaye du jëflante ñoom ci ngànnaay loolu mooy baaxu jihaadun nabi ñetti xaaj yooyu la ay maxaasi ay saraya ay bonhor téere bi nag comme man suuma la te baaxoo di dajale lépp mën naa am bonhor yi nekkuñ ci saraya yi itam mën naa am tudd na leen maanaam junju na leen waaye jaaru ci buntu bi ay maxaasi nabi moo ci nekk ak ñaata yoon la aj Makka ak ñaata yoon la umra waa dina digal na li nabi ñaal yonent bi albari borom bi bi nas bi raxal ci samp gën ak machine bu xam ne te duq dana mu mokkal xaamata dil inkaari kaangam bokkum borom ak weddi wasaami ak réeru borom bi tabaraka wa taala ci njëlbéenal l'islam lim daan sant yonent bi mooy dem muñ rek tey dox tànki jàmm rek foofu anhum wa qul salaamun wala foofu wax safal jamila ak yu mel noonu loolu la daan jëfandikoo bañ demee ba ca kanam la ko sama borom may ndigal ci mu xeex ci gannaaw mu ko diggee na ko nag daan la dimbale moo tax ne wa ayatul hajji aya jëcca saaru hajji allati mooy aya ju xam ne nasalat wàcc na ci ndigalal xare awalan ci njëlbeen min baasi waati difaayen ci gannaaw jañ wattu min ilayhim tukkee ci borom seen dañ ko daan wax fasfa anhum wala fanfu anhum wa qul salaamun ak yi demee noonu gannaaw bi nag borom bi wax ne udina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim la qadir léegi daal buñ leen tooñati may nañ leen digal ngeen fayu te loolu la ko jiitu mooy inna allaha yudafiu an alladina amanu inna allaha la yuhibbu kulla xawaanin kafuur dégg nga ñu dem ba ca kanam mu ne luy santaane waaye santaane ga matul nag ñenn lay santaane nañ xeex ak ñoom mooy yaa ayyuha alladina amanu qaatilu alladina yaluunakum min alkuffaari wala yajidu fiikum ghilzatan bam xàgg gannaaw bi ñu santaane ko ci xaram gu xam ne gu matale la muy yaa ayyuha nabiyu jaahidil kuffaara wal munaafiqiina waxlun alayhim moom waahum jahannam bisal masiir wala ne wa yaa ayyuha jaa dikk na mu mukkararatan de luñu baamu ba'du ci gannaaw ayatul hajji bi te luñ baamu min al kitab al aziz al muhkam ittasim bindal loolu su mabtada topp mu tàmbale moom yonent bi billati ci ñi nga xam ne min xawfihi ngir ragal guñ ko ragaloon talaboo sàkku xoon nañ it fa fayam zaidina bi muy de way dolli
annaara safara wi bi darami matt wala tàkka-tàkka ñi nga xam ne ñoo ko doon xeex nag bàyyi xel ni mbiram du jëm kaw ci ñoom la dalee jihaad bi mooy qaatilul ladina yaloonakum minal kuffaari dégg nga te lu waa Quraysh ñoo ci jiitu yaa kaay leen seet rubba yawmin bari na bis boo xam ne tawaasaw dénkante nañ lil kifaay ngir bëgg ba tënte mooy doorante yonent bi ci bis boobu dénkante nañ bil jiddi ci fallu mu ne noonu buy daan waaj ndeg muhaarabatu nabi sallallahu alayhi wa sallam nuñ mën a ñaaxante ci góorgóorlu man ko ñaaxante ci moytu daw dañ koy def ndeg bëgg am dëgër rek néewal doole yonent bi te loolu mënuñu ko maanaam law yan fu xoone xellante woon ñu doon wal al yawma bisu keroog fii fahamin ci këriñ loo am safara këriñ bu amul safara loo wal du la tax am safara dafay am safara kay nga wal mu fii waaw seen dénkante googale du leen jox benn xuwa maanawiya bu leen di jëriñ ci juróom-ñaareelu weer ci gàddaay gi ci la yonent bi njëkk a fas def luy diroo xare ci la fas benn raaya jox ko Hamza tumnu Abdil Muttalib mu ànd ak Ubayda tumnu Haaris ànd ak Sa'd tumnu Abi Waqqaas waaye nag yàlla dogal na jotee xamut am nañu ne ca atam ñaareel mala loola sariya la benn njëggam Quraysh lañ doon dabu dem nañ ba dajeeg njëgg ma waaye kuy naan Mujdi al-Juhani ci Juhayna la bokkoon dafa doon ku xam kaddu ku ñu bëri déggal ku nga xam ñu bëri déggal nañ ko ci mu doon ku xam kaddu ci la jàmmoo woon ak yonent bi sahaaba yi kóolante ñoom ci jàmmoo ak dimbalante fekk loolu itam moom la seq waa Quraysh waaw kóolante googu ak dimbalante googu ba nga gisee am sa ak gaayam yi nag dajeeg njëgg ma nag moom mujj di mooy de taxawaayu jàmm wax ne daal bu leen daal waaw da ngeen mën dara loolu ba tax na xeexamul bañ dëppee ñoom ba dikk wax yonent bi leen mujj di wax mooy leen may moonu naqi bo mooy ku rafet gis-gis mooy ku rafet gis-gis la ñaar ñoo xam ne man la ci xeex kenn doo jàmm seen diggante moo ca de ñëw mooy leen ku rafet gis-gis la waane xaqada fas na almuxtaaru li hamsatin alwiyatan ay raaya Ubaydatin ak Ubaydatum nul Haaris summa Saadin topp Saadum na Abi Waqaasin day xabil buhami kii gaynde jàmbaar yi ñoom la yonent bi njëkk a fasal raaya fu ñu dem ci ay noon mel ni ñuy xare ji loolu mu ngi am fii rasi sayin ci njëlbéen weeru juróom-ñaareel ci gàddaay gi te mooy weeru koor wa qaala wax na albaadu lenn ci ulama u sirati ne saaka loolu kay jaraa dawoon na mu fil aami ci at taabiin luula at mu topp at mu njëkk ma yaa law ki yàlla xul bi wana kéemaan ci seen wuute xam nañu ne déedéet kay fasal nit raaya boole ko ay nit ñu jëm ci ay noon comme ñuy xare ji loolu yeneen bi balaa mu ko def fekk na mu xam xat Madina ci atam ñaareel ma ca la fasaloon ñi raaya wika maxaasihi takk xare yonent bi yahdi dana mu jubal mubridan aji seddal kabidan rek su fekkee nit da nga xol bu sedd ci siratu nabi sallallahu alayhi wa sallam su dee gàdde nga lu bari ci ay jihaadam man nga ko caa xamee man naa xam loolu la
wala maxaasi xare yonent bi wika ñaar fukk ak juróom ñaar la kaaf ñaar fukk waaw juróom benn liif benn yahdi ñu ne ñaar fukk ak juróom ñeent la yaa muy ñaar fukk ak haa ak daal kabidan ñu ne ñaar fukk ak juróom benn la ala xilaafin ci wuute ataana boobu dikkal nañu min zawil xadami tukkee ci boromi jiitu yi boromi raw yi yonent bi adat maxaasihi ñi dañoo wax ne ñaar fukk ak juróom ñaar la ñi ne ñaar fukk ak juróom ñeent la ñi wax ne ñaar fukk ak juróom benn la maxaasihi lañ wax waaye saraya yi xëpp na loolu booti itam xëpp na loolu abuwaa xare bi mu njëkk a xare ñu ko wax xaswatul abuwaa buwaatu ak buwaat xam na bu ñuy wax xaswatu buwaat ak Nusayrun mooy waadi Nusayra moom itam xare na ko summa xaswatu Safwaanin mooy badrunil uula wa badru qitaalin ak badral xare maa Sulaymihim ànd ak xare banu Sulaym ak badrunil kubra ak xaswatu bani Sulaymin moo topp ci badrunil kubra ak Xaynuqaa ak Sawiir ba'dahu nekk na ci gannaawam Xatafaan mooy su Amar suma Buhraanun topp Buhraan mooy xarxaratul kadri yaakaar naa day nga wax loolu Uhdun ak Uhud ci xare yonent bi la waqaatul xumami fay dalab ay tiir ay jàqare ak Hamraul Asadi moo topp ci Uhud ak Nadirun xare Banu Nadir Riqaa mooy saatu Riqaa ak Mawhid Abi Sufyaan ak Duumatul Jandal yëpp ay xare la ci xare yonent bi boo demee ci Maxaasi Xayril Wara bu mu ci mën a doy dana la ci jox lu leer ak Muraysi mooy Mustalif wala Ahzaab mooy xare Xandaq la kanam bul sàggan ak Quraydatun xare Banu Quraydata summa Lihyaanun topp Lihyaan Hudaybiyatun Wagaabatun Xaybarun Waadil Qura yëpp ay turi xare la isalim na nga xomatu wa umratun lil qadaa umratul qadaa fadhu makkata ak Hunaynu ak Taayif ak Tabuuk mooy axiru xaswatin xasaha nabiyu sallallahu alayhi wa sallam xaswatu Tabuuk la mujj xare xare bi maama la doon waajal génn àddina li ruumin ñaar waa Ruum te xosóor yéen ci seen njëndee yii de ay xare lañ yoo xam ne bu mu ci mën a dox yonent bi fekke na yoo bañ ko jógee yonent bi ànd na ci xam nañ ci yoo xam ne dem nañ ba fañ war a àgg dajee fu ñoom dara ñu def ko dara xewul waaye am na ci yoo xam ne jaasi bocceeku na ci nag ma laa ne salla bocc na fitte seen ci juróom ñeenti ci xare yi su yoo fan ay jaasi yoo xam ne jut na tabe nañu li raxami ñaar tali fadhu makkata ku ne xam na ne xare ku ne xam na ne jaasi bocceeku na ca ak Muraysi te muy Mustalif jaasi bocceeku na ca ak Badrunil Kubra ak Xaybar ak Uhud ak Qurayda ak Taif wal Xandaq yëpp ànd na tur deret istaqim jubal lool ak Hunaynu si la dooleef na Nadir summa waadi Quran waxaabatun yii de ay xasawaat lañ yoo xam ne bu mu ci mën a da jaasi génn na ca wasaraya ak ñàngali yi ñuy xasawaat yi nga teg ca saraya nabi faye ñoom saraya yi nag addu sami mu ne saraya yi ñeent fukk lañ ak juróom ñaar da benn sariyatu Muutata ak yeneen yi maasaala dañul moom yonent bi yaxsuhum te xeex ak ñoom taahum ba nga xam ne ñoom daxaloo tàbbi nañu fi diini faw jan bi muñ de mbooloo
fawjan topp mbooloo muddatal umam ci diiru jamono yi yonent bi dañul te xeex ak ñoom li i'laa'i kalimatillah bañ mujj de dugg ci dina yàlla ji afwaaja li mooy xasawaatu nabi ñu leen ci ay hajam mu ne haj na ar rasulu salaasan ñetti yoon qabla hijrati yi yonent bi balay gàddaay ci gannaaw bu risalatul islam dikkee haj na Makka ñetti yoon foo suban na nga lim baatu ci gannaaw haj gi gannaaw gàddaay gi hajjatal islam gannaaw gàddaay gi mu haj googu ñaa hajjatul islam te mooy hajjatul wadaa haj gi nga xam ne fu mu ko hajee déwén sa fekkut ko fa haj gi nga xam ne ca la doon xutba de dénkaane yi nga xam ne dénkaane yi kuy tàggoo la haj googu nga xam ne ca la waxoon ne la'alliya la alqaakum ba'da aami hada ma ne su may ren ma naan la'alliya la alqaakum ba'da aami hada so demee ca xutba mu defoon ci hajjatul wadaa loolu da nga ko ci fekk dénkaane yam doon dénkaane itam bu ma dëdd ngeen di defee nangam yëpp dénkaane yi tàggoo la woon mu ne nanga ko limaale soo ko defee tantarim dana mu nopp dana ca bokk xaj la boo xam ne yonent bi goreeloon na ci ay moomeel yu bari reyoon na ci itam ay hadaaya yu bari wa kaana nekkoon na xayrul wara moo si xam de aji goreel sittiina ba'da talatin goreeloon na juróom-benn fukki jaam ak ñett muhdiyan de aji hadiyal fi haj ci haj googu sittiina ba'da talatin mu reyoon juróom-benn fukki limi badana ak ñett mel karam yi ngir baax gum baax mu ne lii yëfi gërme la yëfi karim la yonent bi defoon na ko ci hajam gu mujj googu di hajjatul islam ñu dem ci homraam yi wa homarul haadi homray yonent bi arbaon ñeent lañu yonent bi ñeenti yoon la homra wa qiila salaatun ñu ne ñetti yoon la homra laa tara doo gis abadan faw mu fi ixtilaafihim ko takk seen wute kenn mu la wax nu mu yem wa kulluha képp ci homar yooyu nag homra yooyu kaana nekkoon na mu waqaat di tabbi fii si xiadatin mu ne weeru diggu tabaski ci la daan homra moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amit nii fil imaani wal islaami loolu la bëgg a wax ñaan yàlla mu rey ko ci imaan ak ci islam waaye pour mu ne amit nii mu jël simi zahir bi def ko ci barabu damir bi pour mu nekk waxinu ku yëramtalu mu ne amit yàlla na nga rey yow yàlla ma bay dakk sa njaam fi di malik fi ay yàlla na nga ko rey fil imaani ci iman wa salami sallim yàlla na nga def salaam ala sayidin ci sang bu xam ne ko sat jagaleer na safaatuhu tinum sawil kabairi borom màgg yi bakkari màgg yi te yan joo ngir nañu mucc mel ni xami ci mbugal yonent bi wax ne tinum borom bakkari ya mag yi ñoo ko tax a jóg safaati li masatil ummati la li tuwaatiha safaati li ahlil kabairi wala safaati li masatil ummati la li tuwaatiha mu ne yàlla na nga def salaatu ci kooku ak salaam baax na kooku